imam Dramé laay waxal le mot imam sax lañ ko war a dindi parce que su fekkente ne da nga nekk imam da nga war a donner un bon exemple. imam su fekkente ne yow da nga woo El Malick Ndiaye woo Ousseynou la jotoo leen da nga war a am rafet njort mais doo taxaw àddina yëpp di la seetaan nga ne su ma leen wooyee du ma leen jot mais jigéen ñaa ngi lay jot. imam yow boo tasee kër jàmbur looy wax ñii tey bu ñu ñibbi woon seen kër seen jabar yi nekk ay nit ñoo xamante ne duñu xalaat lan ngay wax. imam il faut être réfléchi dans la vie yow da nga arrogant te gis nga arrogance baaxul yaa ma gën a xam ne diina wax ci nit boo xamante ne dafa arrogant buy wax dafay yëg boppam. imam gis nga Pastef dafa taxawal loo xamante ne kenn ku nekk fa nga nekk danga fay bay sa waar di liggéey pour Sénégal jëm kanam ñun benn royukaay lañu am Pastef xam nga mooy kan mooy Ousmane Sonko mi baax te sell moom mi nga xamante ne amatul vie privée léppam ñàkk na ko ngir Sénégal waaye nag yàlla di ko yëkkati ndax xam nga lu tax yëgul boppam ci li muy def daf koy def te yàlla tax def gi Ousmane Sonko di def te yàlla tax moo tax nit ñi bëgg ko te dañuy ñaan Allah azza wa jal bëgg gi ñu ko bëgg yàlla nay gën a yokk chaque jour waayante bu mu wàññeeku. imam calm down gis nga yii ngay def nii danga koy arrêté balaa ngay wax nga réfléchir tourner sa langue lu mat juróom-ñaari yoon lan moo tax làmmiñ am tuñ am ay bëñ pour bañ nga wax loo xamante ne gros mot la yow saa yi boo génnee gros mot ngay wax doo wax loo xamante ne lu kii ba pare da nga am air boo xamante ne man yow li nga jàng fan la jaar imam lañ waxante dëgg. Oustaz Thieb kii wax leen ak moom daal xoolal na wàccee boppam gis nga fii ndànk ngay def. bay ci say wowu tànk kenn ku ci nekk am nga loo war a def Sénégal apporter ko Sénégal yi Pastef daf fii indi politique boo xamante ne autrement la ñun ñi nekk fii waa caravane du développement bii dañoo nekk di bay suñu waar bëgguñu dara bu ñu ne cotisation ñu cotiser lépp loo xamante ne war na ci parti bi ñun dañ koy def Ousmane royal ci Ousmane Sonko waaye Pastef benn royukaay la am ni diine ji amee benn royukaay de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ne ko parti Sénégal tamit noonu la amee benn royukaay benn politique Sénégal benn royukaay moo fi nekk muy Ousmane Sonko mi baax te sell te gën a gën di ñaan nag Allah azza wa jal mu may ko fi mu bëgg a àggale Sénégal moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu àgg fa modérer sa langage ndax sa wax ji mënoon naa tas kër jàmbur ay jigéen ak lay woo loolu naka nga ko mën a waxee loolu tuumaal nit la imam rek leel nga nekk nit dasit parce que tamit fii àdduna la yow loo ñu rapporter yow arrêteel waaye